ñoom dañuy doxaan culture asamaan ni góor di doxaani jigéen. seetal loolu dañuy doxaan culture asamaan ni góor di doxaani jigéen. ndeysaan Cerno Ibnul Arabi lii dafa feebar fekk ma voyagé ma wàcc rek ñu ni ma su góor ga daal dafa feebar lool ca Thiès ma daal di téléphoné ni maa ngi ñëw ndeysaan ñu yëg ko rek daal di koy préparé ñu ngi ko sañseel wallaay ndeysaan solal ko mbubb basin bu rafet solal ko bonnet carré teg ko ci lal bi waaye booba fekk na daanaka rek lépp ma nga bar sax ma agsi rek ñu ni ma waxatul déggatul itam ma jegeñal sama gémmiñ ci noppam ni ko walaw anna ma alqayti minni walaw anna ma abqayti minni muallaqun bi uudi tamamin ma taawada uuduha yaram ñëpp àndandoo di rek ñooñu asamaan la ñu nopp moo tax ma wax ko baytu ba borom dafa doon doxaan culture asamaan ni ko li nga desal ci sama jëmm ku ko ajoon ci bànqaasu salguuf ba du liis ak salguuf ni mu gaaw a liise bu ko ngelaw rombe rek mu tëdd seetal mu won ko ni ko yaay sama coro yow culture asamaan waaye lekk nga sama yaram ba mu jeex loolu laa fàttali Cerno Ibnul Arabi loolu tax mu yëngu ne booba fekk na mu dem ba noppi yàlla xam na ko pour wax la ni li ñuy tuddee femme idéale ñoom bu ñu ko tuddee rek culture asamaan na tax mais waykat yi nag ñoom Imrul Qays ñoom ay wayu lañu xam nga ñoom bu ñu tuddee jigéen rek li tax ñu tudd ko ku ne xam na ko mais terewul ñoo dàq la kaarab caat yàlla leen ko defal